asalaamaaleykum mbokki sport ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen xamal lépp lu xew ci wàllum football tey yemook mardi 9 août 2022 ñu doore ko ak ki nga xam ne mooy Mertens mujj na dem fa nga xam ne moo di Galatasaray dana fa football fii ak 2023 niki noonu Benjamin Sesko mujj na dem fa nga xam ne moo di RB Leipzig moom mi nga xam ne 19 ans kese la amagun daan football fa nga xam ne moo di Salzburg léegi kat jóge na fa dem fa nga xam ne moo di Leipzig fii ak 2028 kii di Alexis Sanchez moom kat dagg na contrat am ak équipe bii di Inter Milan ñoo ngi koy séentu fa nga xam ne moo di Olympique bu Marseille buñ sukkandikoo sax ci directeur bu Marseille mu ngi ñuy xamal ci comptam Twitter am ne Alexis Sanchez bii kat dina teew fa nga xam ne mooy Marseille niki tey ci mardi gii Guedes mujj na signé fa nga xam ne moo di Wolverhampton waaw kii di Timo Werner delluwaat na fa nga xam ne foofu la jógee woon muy Leipzig montant bu toll ci 20 millions d'euros contrat bu toll ci 5 ans équipe bii di Juventus moom kat moo ngi wax ci Memphis Depay bëgg na koo jënd waaye kat 2 contrats la ko bëgg a defal. waaw buñ sukkandikoo ci ay xibaar yu bari Manchester United ak Juventus de Turin déggoon nañ ci ay kàddu Manchester United dafa bëgg ki nga xam ne moo di Rabiot bi nga xam ne moom ak Juventus benn contrat rek moo leen dese Juventus d'accord na pour jaay ko Manchester United. kii di Carlo Ancelotti kat nee na li mu bëgg ci final bii ñu dëgmal ñoom ak Francfort lem fubale woon ak contre Liverpool maanaam classement boobu noonu la bëgg a fubale waat ak contre Francfort jël ki nga xam ne mooy Valverde teg ko ci ailier droit bii ñu jeexal la ko ak ki nga xam ne moo di Raúl da Tomás buñ sukkandikoo ci Marca nee na kat Real Madrid daf ko bëgg gaa yi loolu moo gënoon fës ci xibaare te di leen wax ngeen abonné boo leen bëggee am ay information yu wér te wóor